buñ dee joxe benn bu baax ñu dese ko dañ la koy jox te toog Sonko yàlla nga raw ci pexem noon yow. jërë ngeen jëf bi ci kàddu gi Mouhamed Diop sama wet Bara Diop ma bàyyi ko ma présenté wu. jaajëf Seydina Mouhamed jaajëf mbokk ñuy teewlu. tey Bara dama bëgg ñu dem ba Gabon foofule xam nga ni am na élection yu fa am présidentielle ni ki démb ak tey jii ñu ngi ci sëgg nañu ci mbir yi waaye nag dafa am mbir yoo xamante ni dañ ko fa remarqué ñu gis fa tamit mbir yoo xamante ni mbir yu doy waar la mu nekk loo xamante ni itam damay ragal ñu bëree bëri daal am beneen njort maanaam njort gu ñaaw. ci comme mbir yi nga xamante ni mi ngi faral di xew ci réew africain yi léegi xam nga ni foofu sa Gabon Ali Bongo moom mooy président bi moom ñu bëree bëri sax gis nañ ni que dafa tawatoon ba nga xamante ni daal mardeem ñu bëree bëri sax jàpp ni moom mi la kat dafa war a dem tëdd noppal wala boog dafa war a dem toog noppal yaramam parce que demoon nañu benn instant sax ñuy wax ni kat benn côté ci yaram bi sax daanaka jëmmi jamono mënut a woon def yenn kii ni ki démb nag ak tey jot nañ ci information yi foofu la dañ fa dogal daal couvre-feu à partir de 19h ba 6h du matin loolu doyatul ñu coupé internet ci dëkk boo xamante ni ay élection moo fa am jamono ji loolu maanaam coupé gi nga xamante ni coupé nañ ko internet bi ak couvre-feu bi nga xamante ni décrété nañ ko fa ak beneen sax muy maanaam ña nga xamante ni ñu daan jóge bitim réew di ñëw di xool ci élection yi yooyu yëpp am fa ba pare ñu indi couvre-feu coupé internet bi RFI France 24 TV5 Monde maanaam TV5 Monde ñoom ñëpp dañ leen a dagg foofu maanaam doxatuñ loolu bañ jàngat ngeen ciy defal en tant que réew moo xamante ni da nga organiser élection ñëpp toog di la xaar di la xool. jaajëf Seydina Mouhamed mu nekk loo xam ne daanaka mën nañu wax ne day répété wu rek. Afrique moom li fiy xew ci dëkk bu nekk rek boo gëstoo tuuti rek ci beneen dëkk da nga koy dégg lu mel noonu. li koy waral nag bëri na ay cause yoo xam ne mën nga ko cee tudd. xëy na doo ko mën a lim lépp nga waaye mën ngaa wax ne. bokk na ci bëgg nguur. ndax da ngay xool ne lu avant Ali Bongo sax barki démb suma juumul. ki nga xamante ne moom mooy njiital réewum Cameroun. muy féete 40 ans ci pouvoir bi. mu war koo defee fële ca Paris la xaw ma ban dëkk nga gis ne gars ñi defar ko ba mu normal Camerounais yi nekk foofu organisé wu dem foofu dugg fa ak doole rajaxe ko lépp lu fa nekkoon ci ay kii mu ne lan nga ban 40 ans ngeen di kii 40 ans yoo xam ne ci jafe-jafe yi ñu jànkuwante lépp ngeen taxaw ngeen ne da ngeen koy féete fii France waaw mu nekk loo xam ne lu ñaaw tey nag boo xoolee tey tamit Gabon lu mel noonu la yow yaa ngi sa waajur wu góor moo jiite woon réew mi moom def na lu jógee 40 ans waaw yàgg na fi lool daanaka kii na l'essentiel da am na ñetti mandat mu jógee fa yow nga ñëw tey yaa ngi utaat sa kii kon ndax moom mi ngi toogoon ci nguur gi 16 octobre 2009 boo xoolee boobu léegi am na def 14 ans def na ko ci nguur gi te mi ngi yóotu 3e mandat te léegi boo xoolee même bu dul 3e mandat yu mel noonu mais yow toog sa waajur toog na mu jógee fa yow nga toog te bi nga toogee ba tey ndax réew mi développé na loolu mooy wax ji kon développement am na ñoo xam ne gisuñu ko ci léegi nag nit ñi toog nañu foo xam ne te wàllu changement avant ngay ñëw foofu sax maanaam man ba pare li ma gën a jaaxal moom wér-gi-yaramam wér-gi-yaramam mayu ko moom maanaam wér-gi-yaramam mayu ko jamono ji muy gouverneur ti parce que am na demoon nañu ba jot ci info yi sax kan yi moom dafa amee feebar boobu ñuy wax AVC ba ay jëmmi jamono gisoon nañu ay image ak vidéo yuy circulé sax ci benn kii boo xamante ni ñu ngi doon wax ni benn partie ci yaram bi sax fonctionné wul woon normal comme na mu war a fonctionné waaw ndax exilé woon nañ ko fi yóbbu woon ko pour faj ko ay weer wala ay at lu jege at loo xam ne ma nga bitim réew ñii ne deena deewul ba mujj gi mu fëlaal ñëw ne kon mi ngi dund koy wax dëgg yàlla te lu ne mel sax am na ko fi defoon ku mel noonu nga xam ne ci chaise lañ koy teg moom am na ko xam ne bi muy voté daanaka loolu la woon ci réew Afrique yi nga gis ne léeg-léeg day jël nguur gi def ko comme mbirum famille mbirum deret ak yu mel noonu man la ak wala budul man dara lu baax loolu mooy li gën a danger ci Afrique tey boo xoolee tey situation yi muy dund mu leer na yow président li mu soxla mooy wér-gu-yaram lu mu soxla mooy kattan lu mu soxla mooy xam-xam waaye bu dee loolu lépp nekk fa ndax nag ni sa âge di gën a demee xam-xam gi day wàññeeku ni sa âge di gën a demee kattan gi day wàññeeku
noo fa gën a yàggee ci la nit ñi di gën a ñi lay xool ci bët ci lañ lay gën di sàppee léegi nag pour indi dal ci sa réew même boo amoon xam-xam ku mel ne Nelson Mandela kooku doy na exemple 26 ans de l'opposition ñu tëj ko kaso def ko lu ne mais ba mu toogee ba toll ba xam ne ne âge bi mu am nag waratu guto mën a jiite réew ndax nag fàtte da koy yomb leneen da koy yomb dafa wàcc ndànk bàyyi keneen yore Sénégal gii ñu nekk Léopold Sédar Senghor 1960 la jiite woon réew mi bi mu demee ba 80 xëj na amoon na yeneen tension politique yoo xam ne xewoon na mais toog na moom ci ngor xam ne wér-gu-yaramam samay wér-gu-yaram mayatuma ko sama kàttan mayatuma ko te lii nii nag dafa laaj nangam amaana sax li nit ñi di critiquer mooy mënoon na dem bàyyi nit ñi tànnal ku leen neex mais moom dafa tànn Abdou Diouf wóolu woon ko ne ko continuer ci nguur gi comme yu mel noonu mais léegi da ngay dem dafa toll foo xam ne léegi gars yi moom yaakaar nañ ne nguur gi moom boo ci téyee dee rek loolu tax nag bokk na ci liy waral coup d'état yi léeg-léeg di limu waaw ndax loolu moom ñi ngi sentir ne kii moo xam naa ne di nga si ñëw ci xew-xew yi am ci élection yi mi ngi sentir ne moom day ñàkk léegi nag lépp lu mu mën a def pour bañ a ñàkk dina ko def foofu laa bëgg a ñëw sax très rapidement rek maanaam réew moo xamante ni tey dangaa organiser élection nga war a bàyyi monde bi yëpp xool say élection ci internet bi naka la mbir yi demee nga ñëw coupé internet bi doyatul nga décréter couvre-feu doyatul yenn médias yi nga xamante ni média étranger la nga dagg seen signal foofu ni ma ko mën a waxee ci gàttal est-ce que tamit loolu lu tax xel yi ñaaw ci comme mbir yi nga xamante ni am na Niger am na Mali am na feneen est-ce que duñ ko ragal foofu tamit waaw non lu mën a nekk la loolu moom kenn du ko bañ lu mën a nekk la waaye da ngay xool ne am na loo xam ne tamit dañ koy jàngante ci suñu biir léeg-léeg sa morom bu tëbee benn étape réussir ko da ngay fexe jéem a ngoy ci lu mel noonu coupé internet bi du ñoom ñoo ko njëkk a def Sénégal gi mujj gi def nañ ko léegi nag bu ñu leen njëkkee attaqué gis nga boobu coupé wuñu internet bi yëf yi ëppoon na loxo ñu coupé am ci benn satisfaction bu daw kon ñoom i tamit du moom dong kii dafa njëkk a fës mais ñu bëree bëri ci réew Afrique yi fu mu toll nii dinañ jël matuwaay boobu dinañ ko jël def ko pexe naar bu mag bi ko wax naar bu ndaw bi même Sénégal gi loolu léegi pexe la koy def heure boo xam ne ceew dina amati léegi ci coupé internet bi te loolu nag dafa nekk injustice nit ñi dañoo am droit wu informé wu dañoo am droit wu joxe seen xalaat dañoo am droit wu def lépp donte nag sécurité publique moo gën a fort lépp waaye nag bu dee ci wàllu élection wala nangam jamono jooju ci xëj na jamonoy tension mënut a ñàkk ci am réew su dee élection mi ngi am campagne day am information day am maanaam boo ko kiiyee da ngay nëxal xel nit ñi ci njubug élection yi tey xam nga bu dee Sénégal sax problème bi lu tax mu yomb ni dem nekku ci élection nekkuñ ci dara pour leneen la mais loo xam ne yow ci élection nga nekk nit ñaa ngi xaar résultat nit ñaa ngi même yow say agent ya nga yebal ca kii ba pour ñu ci bureau de vote ya wala membre Sénat ya bu dee ci ñoom ni xamoon nu ñu koy tuddee membre yi nga xam ne ñooy superviser ñooñu ci internet lañ lay mën a joxe information ne bureau de vote tel lii moo fa nekk lii moo fa nangam à temps tey ñooñu mënoo couper internet ba pare ñooñu di liggéey bu normal kon foofu noonu boo génnee ay résultats loolu kenn ku nekk mën na ci d'ailleurs sax opposant bi gën a am doole muy Rodrigue Mbumba Bissau moom génn na def na benn déclaration léegi wax ne waa ji forut la nar dafa nar a def forut te indi na ay firnde yu leer na ci forut la jëm loolu nag tant que mi ngi am loolu tension bu mag war naa mën a am li mu wax tamit opposant li mu wax tamit nii wax tawee di parce que tey réew moo xamante ni dafa élection ñu coupé internet bi décrété couvre-feu tamit loolu mu ngoog te couvre-feu bi démb ci guddi lañ ko defoon ministre bi moom moo ko defoon bu yore communication bi mais da ngay gis ne tey lañ wax ne lay tàmbali muy 19h jëm 6h du matin couvre-feu bi léegi élection yi commencé nga xam ne moment bi résultat yi war a génn nga ne couvre-feu day am kon foofu mu ngi yaakaar ne kon bu résultat yi mu programmé yi mu war a génnee yooyu du favoriser opposition bi te opposition am na doole te résultat yi su leen favoriser wul danañ wàcc ci tali bu ñu wàccee tali bi lu ne mën na ci xaj kon nag loolu mu ne xaaral ma anticiper def ba léegi sax loolu muccaguñ si en tout cas jot nañ si benn vidéo sànq buy wane ni am na benn ambassadeur peut-être ambassade la boo xam ne dañ koy saccagé defe naa ni su ma juumul bu Maroc la foofu la ca Gabon xaw ma maa ngi koy jot si vidéo yi mais ñu ngi koy vérifier en tout cas lu ci mën di xew rek yii moom dafay indi tension comme xeet gi nga xamante ni mooy xew ci yenn pays africain yi lii lu mel ni moom moo koy indi lu mel ni moo koy indi ay nit boo leen jiitee itam dañ laa faloon buñ la bëggee folli defe naa ni mënoo ci dara dañ lay folli ci force
bi la bëggee fool yi mënoo dara parce que population bu wàcc ci mbedd mi tamit jàmmaarloo yow defe naa ni fa muy mujj rek mooy la xew Mali wala la xew beneen réew en tout cas mi ngi doon sëñ Bara danañ wéy di topp élection yi foofu fële ca réewum Gabon di la bàyyi nga tàggatu aywa xam dem benn rectification rek ci ki nga xamante mooy ministre bu yore communication mooy Mumba Bissau mais ki ma doon wax sànq mooy opposant bi ëpp doole mooy Albert Ondoso Oussa kooku moom mooy ki nga xam ne moo ëpp doole te jamono ji ñu yaakaar ne su élection yi jaaree yoon moom dina jël réew mi kon nag di ñaan yàlla jàmm ci Afrique changement bu waree am ci population bi soxla ko na changement boobu am kon réew yi kenn ci ñi ko jiite moomuñu ko dañ fay toog rek bu ëllëgee même bu ñu fa jógeewul tey bu ëllëgee dee mën nañ leen fay julee wala leneen ak leneen mën naa gën a ñaaw kon nag na rafet en tout cas mi nga man li ma gën a choqué ci mbir mi rek mooy yow dem nga ba sa wér-gu-yaram mayeetu la que ngay xëccoo loolu nag wax dëgg yàlla en tout cas dama xamul bëgg nguur la dama xamul nattu yàlla la rek waaye mi ngoog jërë ngeen jëf mbokk yi wéy leen di bàyyi seen abonné seen like commenté li gën a neex